مو جيب تيجي كل جيكو يتدي مكاري ولا أخلاق القديم للنبي هو المقدم والصفي والصيد شيخ ديوك واخ ليغني كون دي سيخ ديوك واخ ليغني يوني سيرن توباكم يوني سيرن توباكم بول لا ديفال دارا با نيا كار لكين امول دار بول لا ديفال دارا با نيا كار ني كينين امول دار سيرن توبا دي ما نيم داخ كو ديم دوي دو ديل سي خام بوروما ligue serigne touba ligue ci ligue ba dem na
ligéy nañu seenu ligéy ba dem bayñu ñun ñun xamna lan lañu bayé ay tok tok ñu jël tok tok ñu jël tok tok def ko aduna mag ñi nga xamné def nañ fi lu bax lo fokk te yaakar ko mu nekk sam xel def nañ ko ci aduna ak lo yaakar nak sedd ak lepp lo xamanteni yaakar goko ci aduna ak lu rafet lo gis rek def nañ ko ci aduna waye ñun ñu ngi feewalante ñu ngi yeenante lu bon ñu ngi defante lu bon nañ ko wax kula suuf sax nga ne waruma su te yalla na sak lan moko waral waye nit ñi no bokku yam ci yalla waye waye bokku ñu yam ci seeni mbir buñu bokkon yam ñu ñepp dañuy tuddu khadim rasul waye ki ma sambal ki ma dembal ki ma paté ki modou ki moussa beus kon ku ne la nga yellol mom la serigne touba defal waye monsieur le maire Yangi monsieur le maire ba legui ni tuddu sun tuba dila tuddu ndax ñuy tuddu sun tuba dila tuddu lool moy maire lool moy maire li tax ñuy maire moy li nga tok ci jotaay sun tuba ñuy tuddu sun tuba dila tuddu tax aduna tax rek aduna ak alakh lool moy maire lool moy maire maire aduna gi nga xamne li nga xamantene maire aduna le mettuk aduna le tuddu yow nga and ak serigne touba wa bok sen dom tank yaangi taxo dina te sen dom nga tank yi nga xamanteni mom ngay gënaat yi le wekko mi ngi ci kaw tim le loy weur te gisu fekko fa serigne touba du so fa serigne touba lolou dara ci sama passé bon monsieur le maire dafa ma dafa ki man dama content bimu dégué ni monsieur le maire ñu nga tok ci bassou serigne touba bi nga deg lo bañ atu xam nga ne li atu taxaw jang ko legi ci biir ay dekkandom ak ci mbokam yow mi tok munu boko mané yit na baat di reey reey bay tuddu khasside yi yow sa baat munu do la nexé nak nga jël khasside yi jël téré bi diko jang way yalla defal na atu basira bo xamanteni fu mu jange nga deg deñ bay rir mom cheikh adama sen munuko kenen ku melni mom ta melni man munuko du la nexé nga genn fi yow nem yow munoko way yow man nga waye doko tontu cheikh adama sen fi mu ko wax wala doko fi tonto ni tok mo nan la yow li nga wax ak fi ko tek teguwul amul waye do gine nak legui ngelaw li sax day wax legui ngelaw li nga xamanteni mom ngay dajel fi ci mbedd mi day wax nit day rombu sax ngelaw am lu mu ko dey mu yaakar ni doomu adama ko ko wax fekk degul dara ngelaw ko ko dey mag ñu melni comme jëm ji ci tok nga xamanteni amna lu mu xam lo xamul du ko xamul it gis na lo gisagul ku le jitu ci aduna gis na lo gisul wala mo lek lo lekul wala sax du fekkentani la mo lek lek ngako mom mang ko lek mu ñeuk la lek lek ga na lek mom wiya kon du fekkentani kilifa gi tok na ni ak kilifa bass bi yep gëm ñu lu seen touba serigne touba do ko gëmé yow dara wala tu la metti lu ñu la def jéggelé ko ndax serigne touba da jéggelé woon waye diw lamu ma def lolu walu soxna yi la lim ma def ak na ma xolé fekk yow nim ko waxe sax ak na mu amé c'est pas la même chose ñaar mar nañu feewalante nga dem di len seg di xol mbir ya do ko topé ba ci bir du mbir dara ay waxi kessel wax lu mu la mëna wayé fu mu la mëna xagné fan la mëna yobbo lu mu man ci yow nañ bayyi wax ju bari te liggey serigne jaji tal sama xarit serigne jaji tal xaritam dafa faral di deg mu wax ci kaddom ne ko
mouride legui damay barkel rek ngay deg damay barkel rek ngay deg waye buri mu ndek damay jef touba li abdul muridin sadihin lahum bi khidmatin aw bi hubbin aw adiyat yow nak nga nek fi yow saw lambe cheikh diop di jef ngay xol lamuy jef ak fam ko jefe ak ngam ko jefe te jefo ni mo seigne daoudou ndour nek ci goxam di liggey di fa jëmmal serigne touba yow nga ne lam fay jef ak fam koy jef ak nam koy jefe wurta manane te yow sax lamuy jef do sa ñoon jef lu melni jefam waye jef lo wuñu ko ta sax xol jefuko dimbali ko do legge ndax yalla may la nga jef jef ju melni jefam mbir mi dimbalante la kon man jéggul mbolam yépp nak cheikh bi neena mi ngi jéggul mbolam yépp defi jup defi jup mom duma lepp lo xamanteni jup na fi ci kaddu jup du mom serigne cheikh abdul karim mbake borom makari man akhlaq domi serigne fallu sama keur touba da musse ñew ci keureum ga ca touba mune ko mbake li nga man ci man def ko ci du ko bayam bi ko jur manon ci mom do ko gis kenn ku ci nek nang ko bal ci kaddu giñ lay bëgg wax waye li serigne touba def ci yow def ko ci yow du ko sa way jur wu gor manon fi yow do dem ci jotaay serigne touba ba diko gëm kon nak nagam dañu bayyi lool lepp ban ngir jëm serigne touba kenn ku ci nek tangal bi nga sax ba mu saf ci sa gemmañ ñamal ci sa morom mu saf ci lim li mu saf ci yow mu saf ko fi mom mom mo micro bi nak moma jang ñun nak sax momu ñu micro bi te momu ñu jang waye duñ deggul wax ji du yagge sax am ku nek ci ginnaw am nu mu xalaate suñuy wax ak suñuy jëf te mengo wax am na kenn ko mëna wax ndax li nga xamanteni seet bi mi ngi tok diko wax am na keneen ku ko mëna wax lu dakk sax ay waxam waye leg ñu xol la ci da nga wara wax bo waxul ñu yaati wu waye leg sax nak ñu xol la ni la da nga wara wax do noppé sax ñu ni lutax waxul wala dafa mer ba tax waxul nena tutank yi mel ni kenn ku ci nek ab benn mokal nga xasi de serigne touba gi mom lolu serigne atumba mi xamna bi muy créé makarim al akhlaq touba ak cheikh adama sen ñun ñet nit la woon mom mi du suñu serigne ak man mi ci dongam ak diwriñ atumba mi waye mom atumba waye mom atumba mi bas bu mu nek señ nako faafé dama dem ci bas dama mom nak cheikh adama sen bi bas bu nek lay dugg de ñi andak mom luñ ci xam ñun ñi nga xamanteni dañuy andak mom di ndaw ruuru amna luñ ci xam waye Serigne Atumba Serigne Touba la gëm Serigne Touba la ko topé Serigne Touba la ko topé kon lumu xewlé waye Cheikh bi war na mëna dëgmal ci mom mbir mi nak du yagge ñu xababal nak mi ngi jéggulu di ñaan ci barké tawir lana humrana sahir lana badana wuhub lana rusta wa tawfiq lillah mom atumba mi di ma dugg ci jang na ko yalla hubbi mi safa sidi di yalla tawfiq gogu nak nga bëgg am ko ne cheikh du ko am cheikh du me du ko am nga ne cheikh daoud du ko am nga ne cheikh daoud du ko am tawfiq gogu yu joxoko sa bok yalla ñu yalla dimbali ñu am ci tawfiq yalla ñu yalla dimbali ñu am ci tawfiq ngay sore luñ lay jow jow ngay sore lampu fa la ilaha illa la khala khalilo la ilaha illa la lampu fa la ilaha illa la sopulen babula la ilaha illa la lampu fa wër ku ba ndeke bo bayawa lampu val ne mo jëm ci jëk ci koy tadi makari mo akhlaq makari mal lin nabi wa wal muqaddam wa shafi'u sa'idun